asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata ñaari fan ci weeru gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook ñaar fukki fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk. ñaari fan nag bokkul ci limi fatt yi bis bu rafet la mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. bu dee bisub talaata bi liñ ciy teeti rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma saxal ci wax ju dëggu ci dunduk àdduna ak alaaxira allahumma sabitni bil qawli saabit fi lxayaati dunia wa fi l axira. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi fi muy gën a jegee boroomam mooy bu sujjóodee, kon na ngeen di bëril ay ñaan ci sujjóot. xadis bi muslim moo ko nettali. waxtu julli suba danañ ko julli juróomi waxtu ci guddi wu tegal ñeent fukki simili ak juróom, tisbaar benn waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom ñett yu toftal fanweeri saa, tàkkusaan ñeenti waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom ñett yu toftal fanweeri saa, timis juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn, gee juróom ñaari waxtu ci guddi wu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu ci suba di so juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.